Hallelujah.
Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Di doon lay sant suñu borom bu baax a baax yaakaar naa baatu yi rek tëjoon na wax yëpp ndax matal na lépp li ko waral moo di ne ni nga xamante ne dañ yéene woon day fekk loo xamante ne dafa raw si jot te say am dafa am couleur boo xam ne bu yàgg la bu yaatu boo xam ne dafa dox suñu diggante mu bokk ci membre fondateur yi nga xamante ñoo fondé daara Mawahibou Rahman fii ci Kabou bi malgré que nag toog nañ atum lëm boo xamante sëñu ko ku ñàkk Pastef la toog nañ atum lëm boo xam ne bi suñu ko waaw dama koy tooñ rek maanaam koo xamante la Pastef la mën taxawal ci yoonu murid doon na loo xamante ne kenn nattable ko tey bés bii nag li ko sabab moo di ne dafa doon membre si ñun ñu jógoon malgré que toog nañ atum lëmb boo xamante ne seeni gisuñu ko ñu ne woon day ñëw nuyu si ko woon ko ne ko malgré tout ñu ngi continuer ànd ba tey ndax xam nañ tamit li nga xamante ne moo ko tënk su fekkee ne gisuñu ko ci teewaay saa su ne ñu ngi déggante si téléphone danañ waxtaan léeg-léeg mu woo ma léeg-léeg mu woo dinañ woo tamit ñu bëri ñoo xam ne ñu ci biir dinañ déggante ndax ab taalibe la xam nañ ne alaat ku nekk nekk rek liggéey Serigne Touba boo ko fay tax kon loolu ci ñëw xel ñëpp daal bu baax a baax te xam ne man jàmbaar la koo xamante ne soxla nañ ko ñun ñëpp bu baax a baax a baax ndax suñu borom am na loo xam ne tënk na ko ci loo xamante ne yittewoo nañ ko ndax bu nekk fu ne rek kuy indi
murid yi la kuy gindi du tànk yi la ku ñu yokk xam-xam ku ñu yokk li nga xamante ne moo di leer kon suñu kontaan doon na loo xamante ne yaatu na lool di ñaan nag suñu borom li nga xamante ne moom dong ak Sëriñ Tuubaa mooy nga xam ne mooy ursi yi te mooy li nga xam ne mooy tax a jóg su moom am na noo xam ne su ko meloon kon du ñu jaral kon ñu seet si ko malgré que buñ toogee at ba lëmm gisuñ ko yaakaar naa daaw ca nawet xaw ma daaw ca daal la gën a ñëw këbut gi waaye nag teewul xam ne li nga xamante ne moo ko téye moo demee yitte yi ak liggéey yi nga xamante ne moo ko téye waaye nag day am kàddu yoo xam ne dañ koy gën a sànniwaat muy fàttaliwaat bi nga xamante ne moo ñu tax di jóg ñun ñëpp muy dañu bëgg a defaru te buñ bëggee defaru am na noo xamante ne noonu lañu war a mel am na noo xamante ne noonu lañu war a doxee rawatina ci bërëb yoo xamante ne fi ñëw dafa jàng xasta te damay naan ab murid kenn waru koo ñëw di ko soññ ci yaram kenn waru koo soññ si nga xamante moo di tëggee tey jii bi nga xool ne kenn ci waa kër Serigne Touba dañ fay dugg si woon ñun ñi ñëpp ku si nekk danaan nemm kon nag ànd Serigne Touba yi ñu koy jàng te Serigne Touba bi foofu foo xam ne ko fa ikkatee bu fa teew kon nañ jàpp ne Serigne Touba bi toog dañu war a toog ànd ak yar ànd ak dal loolu ci dañu mën cee jëriñu kon ñu ci fàttali bopp daal yëpp ci loolu ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax rawatina suñu mbokk soxna yi waaw suñ kontaan nag li ma ko waxee léegi weesu na foo xamante ne mënuñ ko wax ci li nga xamante ne bés bi ñëwee ak li nga xamante ne la ko suñu mbokk waa Koundama Kounta ak Koundama Kounta Kama ak Kounta très bien ñoo fekk seen bés bi muy doon loo xamante ne tamit ànd bu yàgg la suñu diggante waaw ak waa man mooy looree ñu fekk na si bés bi ba Babal Bichri Nourou Daara waaw fédération bu boo xamante ne bu nekk si Massoor kon ñooñu ñu ngi fekk si li nga xamante ne mooy bés bi kon ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp di kontaan bu baax a baax a baax xam naa ne nag kon nañ waxtaan gën a yaatu gën a kii waaye dañoo tënk ndax dafa am oto boo xam ne dañoo ànd ak moom te bu ba léegi ñuy soññi pour ñu mun a gën xam naa lu ñu def rek ñu daanal kàtt gi ñaan suñu borom ay at ñu di ko fekkee ci lépp loo xam ne liggéey ñu ko fi yàlla sëriñ Tuubaa na ma ñu barke alxuraan salaamaaleykum wa rahmatulah. barke borom Touba. gannaaw bi ñu leen sante di leen baal wax xaq te di leen baal xaq ci déplacement bi dérangement bi wax dëgg fa yàlla liggéey la guñ Sëñ Touba lu toll noonu liggéey la guñ Sëñ Touba lu toll ni ñëpp dagg seen yitte ak ñi bëggoon a ñëw te mënuñoo ñëw ñu jëmm yu xeebu yi nga xam ne dafa waye di lool du dara lu war a mën a tax ñu dagg seen yitte mën a ñëw gannaaw ma sante waa kuréel wala waa daayira mu gën a yaatu daayira Mawahibou Rahman fii xidmati Cheikh El Jilaani wa Soudan ba noppi ci seen pësteef xam naa li ñoom ak seet si lañ ko jàppee waaye man jàppee mu ko ak seet man li ma ko jàppee mooy ak soññe la ci ne dama gëj a dem daay wallahi alazim kenn mënu laa wax kañ laa gëj a dem daay ba fii may wax ak yow nii demaguma ba biñ jàppee mbir mi demaguma waaye yooyu yëpp amul genn gis-gis boo xam ne nii wan nañ ma ko seen jëwriñ ji di ma pend saa su nekk day déggante ak man saa su nekk ne ma ak ñun xam nañ yow boo ñëwul répétition ak garaaw leer riim bi dugal ci nguur bi te wóor na Sëriñ Tuubaa ba léegi riimu ma dugal ci nguur bi lu bëri mu koy tollee te wallaahi ku am fulla la su liggéey jotee da ngeen di liggéey ñaasante ba mu tàng soo leen noppee ci loolu nekkaat ay xarit noonu lay doxee saa su nekk ku ko xam mbooloo mi yëpp mën na nga seere ku ko xam li nga gis ci moom mooy ak naqari deret ngay gis ci moom fekk ne déedéet du loolu de waaye bëgg liggéey suñu Tuubaa bu jag képp la
ni ma bëgg a jëy moo ëpp fuuf tax la ma gëjee Kama Xatunda waaye Kama Xatunda yi noonu laa bëgg a jëy ci réew ñoom ñëpp ñu dagg seen yi te ñëw lii nii waa Mawahibou Rahman dañ cee jiitu waa Kama Xatunda waaye wallahi lazim gis naa ay ñu bëri ci seen i membres ñoo xam ne dañu ma doon déclaré mel ni nañ la seet si yow moom nañ la seet si suñu kañ la ñuy seeti résidence kañ la ñuy seeti résidence loolu moom du jeex du xaaj kon li ngeen nësaroon dañoo sàqami seenu lanc yéen waa Kama Xatunda waa Mawahibou Rahman dañoo sàqami seenu lanc ngeen sant ngeen lañ kon li may wax mooy ñàkk jonjon tey yaram wartatee ñuy communiquer wartatee ñuy déggoo ngir ne li ëpp solo mooy ruuxu doomu aadama moo ëpp solo alxubbu fi ruuxi laa fi jismi mawtinuhu in faaraqa al jismu fal arwaaxu tattasilu loolu waykat bi wax dal ne mbëggeel moom ci ruux la waaye du ci jëmm bëri na kuy nekk ak yow saa su nekk di déggante ak yow saa su nekk waaye yàlla xam na ne cofeel gi muy wax dëgg-dëgg nekkul ci moom waaye amaana koo xam ne ni boo ko déggee bala ngaa déggati kenn xamul nu mu toll fekk ne cofeel boobu képp la ëmbal cofeel képp la ëmbal kon yéen suñu gëjee déggante yi mbaa ñu gëjee gisee wóor na Sëriñ Tuubaa barke borom Tuubaa Mbàkke suñu xol du denc ci yéen ba ci répétition générale bi ngeen woote woon samedi le 26 dew ma ci ku mënta dem par semaine mënoo dem chaque comme ni nga ko doon defee di dem samedi répétition di dem dimanche xanaa weer bu jot nga mën di def waaye def ma ko loolu yëpp xooluñ ko daf maa envoyé message li ma ci am mooy dinaa ñëw le 4 bu dee defoo dara nga xam ma noonu laa def jàllale ko woo jëwiñ Mara jégal ko moom it mu ne ma loolu suñu yëpp loolu kay kay noonu la war a demee sax noonu la war a demee rafetlu ko lool kon yéen amul lu ñuy def amul lu may def rek lu sant leen war na Serigne Touba Mbacke amul lu may def ci kaw suuf loolu Serigne ñaan leen Serigne Touba mi nga xam ne nii moom la ñu liggéeyee Serigne Touba nangu leen suñu liggéey ci barke borom Touba loolu képp laa la ñun Serigne Touba niseroon naa nag waa Kama Xatunda waa Nourou Daarayni waa Majmahun Nurayni membre individuel ku ci nekk feeñal sa bëccëg war na Serigne Touba Mbacke ak ma ko bëggoon su ma sañoon suñu amee doom ñu day yëkkati kàddu sëñ Ousseynou wala sëñ Assane Majmahun Nurayni yëkkati kàddu sëñ Lamine mi yëkkati kàddu jugee Nourou Daarayni ku ci nekk yëkkati kàddu man niseroon naa loolu wallahi lancim te it xam naa ne cofeel képp ngeen ma ëmbal war na Serigne Touba liggéeyal ma Serigne Touba lii war na alxuraan kenn xaajaat bi sax lii ak soññe la beneen bi may wax mooy ab murit fu mu mënti nekk na fay kenn na fa saxal Serigne Touba Serigne Touba na sax fépp Serigne Touba fu ne la dafa dem ba fu kenn nekkul di fa wéetal suñu borom tey seedeloo suñu borom lépp lu ko loogi nag shuhuri wa ayyaami xadat li shawahidu xoolal wax jooju moom jéggi na nit ñi fi toll nii shuhuri sama weer yi ma dund wa awaami ak samay at yi may dund xadat li shawahidu ñoom mujj dekk sama seede man nit ñi moom bu ñu ma seedeetul tamit amul solo dem ba ci géej ga di ko wax ne yow yaa baxru waxit wala tusalli fa rabbuna taala an tasli si akrim bihi rabba yow géej gi kenn la suñu borom ne suñu borom mi kenn la ba daal di anna allaha la rabba gayrahu wa anna rasulallahi faaqal wara xusna li ma leer ba leer moom mooy suñu borom moom kenn la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo féete ñëpp tawxiid boobu la ñu suñu baawan tawxiid boobu nuy jàngal nañ ci sax te it di dogalante ngant xam ne kenn matu barke borom Tuubaa Mbàkke kenn matu suñu borom muñ gi mu am muñ ko toll ni mu am ci ñun nañ ko am ci suñu moroomu jaam suñu borom bu ko neexoon ay bi nekk ci ñun mu génne ko léegi te kon boobaa wallahi ñi ci mel ni man xam naa sax ñi mel ni man ci sàggat bëriwul waaye wóor na Serigne Touba Mbacke ñëpp ay génn ci ñoom ngir ne làmboo nañ loo xam ne suñu borom da leen a suturaal képp waaye liñ làmboo bu ko génnewul wallahi nit a ngi lay nuyu di fóon sa loxo bi su jot barke borom Touba loxo boobu daj moo ci doon aaraam ngir ne musoo jag yow musoo jag ci kaw suuf kon nañ dogante nga xam ne kenn matal suñu borom moo nangul àdduna jag ku ko bëgg a jagal da ngay sonn
sëriñ bi kenn la maasam mës la am ca du am moo jiitu sang yee des fois dégg ak yi ñu gis mboolem sëriñ bu ko def maasit na sax ku mel ni Cheikh akay Ibra Fall ak Ibra Fall ñu gis sëriñ si yéen a ngi nii tey ngeen a xëy daje bis te dëkk def nii ñu def jébbal ko seen i kurus day yokk diine di ful wërsëg di guddalu fan di fekk loola kër tar fu weddi na mas ku mas ma seeti ko ngir suukar la waaju ko mas ma seeti fawu masal bul faale yow ku la xas ku fas ne Bamba sa maasam bàyyi jëm dugal ànd ak sa jëmm te dem lambar na dem seen bis li may wax mooy bul lijjanti ku la mere ci Sëriñ Tuubaa bul lijjanti ku la mere Sëriñ Tuubaa bu maslaxa jotee maslaxa waaye bu kennal Sëriñ Tuubaa jotee kennal Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa bul ko wutal ab barab damma xayaati li xayaatillah allahu daaxila jinaanillah damaa jaxasoo ci jëmm ci jëmm yàlla su borom bu ñu faale bi mu ku ñu bàyyi li may wax mooy ku ñu bàyyi Sëriñ Tuubaa da lay wutalaat keneen ku gën kooka remplacé la ko sëriñ bi ñun yaa ñu rokkos yaa ñu rokkos yu yiw yaa tee ñu af yaa ñu tee xëy daanu yaa gën a baax doo fecci wala doo mbas kenn doo di gewal ku dul yow ak mën a yem yow rek a baax ku dul yow ak mën a yem day génn def lu rafet delloo ci ciy bon bonam yow rek rek lu baax yaa tax suñu sopp dëgg yaa tee ñu ñu rek dogal ko nag loolu kon am sant naa la bu baax kon li may tëjee mooy yaa root ci biir mbabal ak ñepp jox mu tubay ak ñu ci ñu def yaa borom gaay ubbi te tijjil laata loolu dimanche bi di ñëw talaatay Maam Cheikh ñi doon def ak talaata bu jot ñu dem ci talaatay Maam Cheikh ñooy amal ak cant boo xam ne le 11 mai incha allah ay kennal kat suñu baay yu maag di fa nekk kennal si yoo xam ne afradanil baax yi yàlla moom moo njëkk kennal Sëriñ Tuubaa ko yàlla ko njëkk kennal keneen kuy ñëw yow da ngaa ñëw ci ginnaaw yëngu suñu borom bi kon yaaro ci biir mbabal ak ngem bu jox ñu tubay ak mbubbi cat bi jot jag yaa xorom gaa yi ubbil na ci biir ca bànde ubbi àlli afal bul di jëriñ biir ak di fekk nattu yi ubbal sa jël mëdd saañi màkk sàkk damaj fu lor di aw ba jëm si ñun di jàpp toogale yi asalaamaaleykum la hawla wala quwwata illa billah kambo yi ñu leen di ziar di leen nuyu kenn ku ñu turam ak sant ñu sëñ Abdoulaye ndax bu fekkoon ne man ni nga ko waxee da ngeen ko dee jàppee ba may kenn ci leen di waaye nag dañuy ànd Sëriñ Tuubaa nga ànd boo xam ne yàlla rek a tax koo ànd moom amul lenn lu ko mën a yàq sëñ Abdoulaye Jaxate day doomu sëñ Nosal mas na maa soog dégg mu wax joo xam ne lii wax du climat bi ndax dafa am ku ma sa ñëw am kayit bi ko doon ñaan loolu pour mu tukki mu génn kayit yooyu yëpp da ko yi kayit bi Jaxate yaa ma ci doon ñaan wàññi ko ba muy juróomi kayit mu ne ko kayit yi ma yor laa bëgg Jaxate bi gën ma cee ñaan ndax Jaxate maa ngi li nga nekkee njaboot bi ci sama kër maa nga ci réew wax ne wax dëgg yàlla li ma dégg li may dégg ci sama nopp nga di koy toppatoo njaboot bi léegi Jaxate maa ngi la ci sant bu baax a ay sëñ Abdoulaye da ko ne waaw waaw ku la yëg da nga koy yëg ndax kër yi muy lu wér waaye yéen wax dëgg yàlla yëg ngeen sëñ Abdou bu baax a baax yëgu ngeen ko sax Sëriñ Tuubaa ngeen yëg sëñ bi moom boo ko yëgee kuy tudd di tudd Sëriñ Tuubaa da nga ko yëg xam naa loolu donc mooy seen côté ak seen yoon da ngeen koo sopp ngir Sëriñ Tuubaa man nag li ma leen di ñaanal dongo yi di ko ñaanal sama bopp yàlla na sama borom xiir ci jaamu yàlla faaw xiir di bëgg Sëriñ Tuubaa ndax ni ñu leen def kat man de fu ma toll dama leen di ñaanal ndax yàlla kat jaamu yàlla bi ndaw la gën a bëgg nii jaamu yàlla suñ ñun ñi toll nii suñ toppatee yàlla dañoo ñàkk taxate waaye yéen ñi nga xam ne da ngeen dagg seen ak ndaw jébbal ko yàlla
dana leen yoral seen mag te jamono ji ñu toll nii de bu njëkk yëpp a seen sa waaye dafa rawatina li ñu toll lii teq nit ki dafa bari lool ci jamono ji ñu toll kon bu ngeen daggee seen yitte ci jamono dëgmal Serigne Touba man de rafet naa njort ci yéen li ma leen di ñaanal moom mooy yal na leen sa borom lafal ca lépp lu bëgg a dox seen digganteeg yàlla sa borom dox seen digganteeg loola ba du ngeen bañ am benn gàllankoor sëriñ bi doo nga fi ne sëriñ bi doo nga fi ne yéen di dajlanteeg nangul sëriñ bi na ngeen sant yàlla bu baax a baax a baax a baax képp ku fi daje képp ku koo xam ne sa borom dogal na nga ñëw ci guddi gii yàlla na sa borom lafal ca lépp loo fi ñaan yàlla na ko sa borom nangu ñi nga xam ne amaguñuy soxna yàlla na leen sa borom may soxna ñi nga xam ne am nañuy soxna yàlla na leen sa borom may njaboot dongo yi jigéen ñi nga xam ne ñooy soxna yi ku ci amagul borom kër yàlla na sa borom may borom kër ñi ci ami borom kër yàlla na leen sa borom may njaboot topp yàlla gën a jafe yàlla na ko sa borom yombal mooy yàlla gën a yomb yàlla nu jafe ci doole Serigne Touba man de sant naa leen bu baax a baax a baax a baax a baax ndax lii kat yàlla doo nga leen ko mën a fay waaye du nun de waaye nag Serigne Touba mi tax ngeen di jëf yàlla na leen fay doole Serigne Touba Mbacke képp koo xam ne indi nga fi jàngoro yàlla na sa borom saafara képp ku fi indi yitte joo xam ne da ngay xalaat nu muy sottee yàlla na ko sa borom sottal ci doole Serigne Touba Mbacke sant nañ leen bu baax a baax a baax a baax a baax man de dama leen di ñaanal fu ma toll billaahi dama leen di ñaanal fu ma toll tey ñaan nag ngeen di ma ñaanal ndax ndaw kat bu ñaanalee mag dana baax ndax mag kat yàgg fii retraité ya nga mën koo rafaat day baax lool ci mag maa ngi sàkku ci yéen ak ñaan fu ma toll nag yàlla na sa borom boole dimbali loolee xaadimal Mustafa salaamaaleykum wa rahmatullah yaa ngeen jëf